waaw waxaat na ko ko de ce fait waxaat na ko ñu mu bindaat encore beneen lettre boo xam ne moo nekk nii lettre boobu daf ko que envoyé président répondre mu ne que lépp loo xam ne war nañ ko def wax naa que ministre bi nga xam ne moo yore lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu courant bi boobu ak léegi léegi mu nekk ñaari at gisuñu lenn loo xam ne au moins mën nañu tax sax ñu yaakaar du poto du absolument rien loo xam ne gisuñu sax benn autorité bu fi ñëw mu ne lii donc ñu nag li ñu dañu sonn dañu tàyyi sunu doom yi xamuñ amuñ sax foo xam ne mën nañ fi jàng boo ñëwee fi nga xam ne vraiment lii du yoon te gis nañ ay ñun sunu diggante ak courant bi moto sax un kilomètre te ñu gis si biir Sénégal ay dëkk yoo xam ne seen diggante ak courant bi moo ëpp na fanweeri kilomètre ñoo ngi yóbbu courant bi foofu lu waral c' est parce que peut être ñun amuñu ministre wala amuñu député wala amuñu directeur général boo xam ne si ñun la bokk moo tax ñu bu ñu jooyee sunu jooy kenn ko mën dégg loolu nag moo tax ñu wàcc tey jii si terrain bi xamal askan wi xamal président de la République xamal mbooloo mi xamal adina bi yëpp ñun fi ñu nekk nii sonn nañ te président de la République aussi na xam ne instruction yi mu joxe woon pour que nañu électrifier village Ndiebène Tébé Peul respecté wuñ ko donc yoon la ñu xam ne ñun si Sénégal lañ bokk.